dal leen ak jàmm ci Ndiaye 221 yéen ñi nga xam ne yéen ay dogal ci seen bi ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàtte activer cloche notification bi day waral bi vidéo bi ñu dugal nga daan koy am tey nag di nga dikk bëgg leen a wan comme nit ki boo ko aaloon sa téléphone mun la alma wa seetaan photo nga bañ mu génn si biir fi ñuy seetaanee photo ndax nga koy activer mu dugg si biir carrelé bi nga bañ mu génn comme par exemple nga am sa benn xarit mun la alma ma seetaan sa photo yi nga bañ mu génn ci photo yi dugg WhatsApp xam ne si photo yi nga dugal rek foofu lay yem ndax nga koy defee da ngay dikk ci balaa ñu lay jox exemple comme nga dugg ci galerie bi nii nga xool comme nii boo ko joxoon mën na génn demaat connecté WhatsApp ak fi nekk waaye bu fekkee da ngaa bëgg boo ko dugalee fii rek moom du fi génnaat fekk jox la téléphone nga génne ko du fi génnaat ndax nga koy defee da ngay dugg ci paramètre nga dem paramètre nga tapé épingle boo tapé épingle rek xaaral nga épingle d'écran nga bës ko soo ko bësee gis nga ñun dañoo fekk dangaa fekk ñu activé ko ba pare mais boo dikkee nii lay def comme nii après yow yaay bës fii nii nga xam ne fi nga gis saari cloche bi moom ngay bës mu bula boo ko bësee nga daal di génn boo génnee ñu dugg ci photo yi nga bës fi ne nii bëggoo fi ne boo ko joxee nii rek day mën na def nu ko neex waaye bu fekkee da ngaa bëgg fi nga ko dugal rek mu bañ fay génn da ngay bës fii nii boo ko bësee mooy fi nga xam ne mooy indi page yi fi nga xam ne mooy indi page yi moom ngay bës fii nii boo ko bësee mu indi la page yi nga daal di bës fii ci logo garali bi boo ko bësee tee gis nga boo ko bësee tee mu laaj la fi épingle nga bës ko moom nii ngay gis soo ko bësee fi ne nii jàll na nga jox ko téléphone bi fi ne nii mën na def fii lu ko neex mën na dugg di seetaan ak dugg si même bépp dossier bu mu gis mën na see dugg seetaan fa mais pour que mu génn mën a dem WhatsApp wala Facebook wala feneen du mën a nekk fii rek la mën a seetaan fi nga ko même boo ko dugaloon WhatsApp wala TikTok tamit foofu rek la mën a mënut a génn demaat feneen boo ko bëggee dindi yow mi nga xam ne yaa ko activé ndax nga koy dindee da ngay dikk si bidon bi nga xam ne mooy indi kii page yi moom ngay bës ak bidon bi nga xam ne mooy bidon retour bi ñoom ñaar ngay bësandoo boo ko bësandoo rek mu désactivé comme nii da ngay bës bidon bi nga xam ne mooy indi page yi bidon bi nga xam ne mooy lay génnee fi ne nii nga bësandoo bi dañ na mais bu dañee tamit dalee laaj sa mot de passe téléphone comme moom bu ko jéemoon a dindi te yow nekkoo fi day tëju te moom du xam code bi kon yow rek yaa ko mën a dindi après nga composé sa code sama gars yi vidéo bi loolu la woon ñu ngi ñaan ngeen abonné te ngeen partage